xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoulaye Sylla di ab homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu société bi ñu dippee Ecotra daal dinay porter plainte jëmale ko ci chroniqueur bii di Pape Sané bu daal di nekk Walf waaye tamit daal di koy jëmale ci journaliste bii di Abdoulaye Cissé daal di nekk TFM lu sabab nag kookee di Abdoulaye Sylla daal di porter plainte ñaar ñooñee moom mooy que ne ñaar ñooñee dañoo daal di fësal ay xibaar yu wërul jëmale ko ci jëmmam waaye tamit ne ñaar ñooñee dañ koo sosal daal di yàq deram ñooñee nag fu ñu jëlee information si bi nga xam ne lañ sukkandiku ba daal di fësal ay xibaar yu wërul ba noppi daal di yàq deram ci réew mi di Sénégal moo ngi bàyyeekoo ci akub reportage audiovisuel biñ dippee Diamniadio un gouffre à milliards sur fond de banditisme reportage boobee la am ñoo xam ne dañ ko daal di amal ba noppi daal di koy mettre en ligne ci YouTube ak Facebook ci biir reportage boobee nag dañ faa daal di wone ay zones yu bon yu daal di nekk Diamniadio ba noppi daal di wax que ne entreprise bii di Ecotra moom lañ ko daal di jébbal waaye tamit ci biir reportage boobee dañoo daal di wax que ne marché bi nga xam ne moom la état bu Sénégal daal di jébbal Ecotra ca Diamniadio dañ cee daal di yokk lu tollook 235 milliards de francs CFA. waaye kii di Abdoulaye Sylla xibaar yi nga xam ne moom lañ fësal ci biir documentaire boobee xibaar yooyee dara wëru ci te kii di Alioune Sané bu Walf ak kii di Abdoulaye Cissé bu TFM dañoo daal di sukkandiku ci xibaar yooyee toog di ko daal di débattre ci télévision yi di wax que li ni mel kii di Abdoulaye Sylla moom ci wàllu boppam moom moo ko daal di amal nag sëgam ñooñee dañoo daal di sukkandiku ci reportage bu warul boobee di yàq deram porte na leen plainte te mbir mi dinañ ko daal di topp ci kanam yoonu réewu Sénégal ba yoonu réewu Sénégal jël ay daan daal di koy teg ci ndodd ñaar ñooñee. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.